خاتم نبينا وإمام المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki julli yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyo bi waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox seen wàccuwaay ñu nuyu wax Cheikh Mouhamed Fadel doomi Cheikh Taqiyullah ba jox wàccuwaayam mu feggoog rakkam Cheikh Talib bi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu njabootu sunu maam Cheikh Fatou Sarr njabootu sunu maam Cheikh Omar Sarr gépp di ci tàmbalee sunu waajur yi fii bàyyi ko léegi muy Serigne Modou Gueye Sarr bu jox wàcc waayam ni mu ko waxee rek namal ñu yiw ak yërmande moo tax mu ñëwaat ci sunu biir ci tànt bi ngir ñu barkeelu ci jëmmam waaye defe naa ni ni mu ko waxee njaboot gii teewaay bi mate nañu jotaay bi ndax sama ku am ko dudu lakk noonu la ko Wolof di waxee te fa tabarakallahu yar nañu leen fi ñu leen war a yar ci lislaam yar leen ci ay teggin yar leen ci bëgg seeni taalibe man fa tabarakallahu doyal na sëkk waaye nag namal ñu yiw moo tax mu yegg si waat ba ci ñun ak sunu jëmm yu ñàkk solo yi ñëw xool ñu bëtu yërmande dellu yàlla na ko yàlla fay te bàyyi ko ci sunu kanam yéen bi yàlla na ko yàlla oyofal ci barke Cheikh Sarr ñu ngi nuyu bu baax itam di ziar bu baax Serigne Modou Sarr di ko jox wàcc waayam moom itam fa tabarakallahu teewe na teewaayu mag ña teewe na teewaayu kilifa te nii la koy defee waxtu wu nekk fu nu nekk rek ci tund wi njabootu Cheikh Fatou ne fa dina ñëw wéttali leen te xeebul kenn yal na ko yàlla fay fa tabarakallahu Serigne Babacar kaddu yi rafet na Sarr ñëpp jariñu nañ ci képp ku yàlla namal tawfiix insha allahu dina ko dégg te dina ko topp yàlla barkeel la te fay la yu rahmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu bu baax itam si Abdoul Aziz Sarr di ko jox wàccuwaayam ak njaboot gi yëpp di leen ndokkeel tabaarakallahu di nuyu daayira bi di ci jiital suñu waajur wi Serigne Babacar di ko jox wàccuwaayam waaye di nuyu bu baax itam Serigne Ngagne nga xam ni li ngeen ko yónni woon di ko sant jamono bu nekk mi ngi koy matal ndax lu ci bari ñun moom la ñuy jokkool waaye yóbbante bi mi ngi koy matale ndax bu bés bi desee ay weer daanaka dootul noppalu ngir di jéem a mottali li ko waajaxle sant ci sunu jëm nag yàlla barkeel te dolli xéewal ci barab bi ni ma ko waxee rek jarul ñu ñu fiy sant wala di nu gërëm ndax fii dañ fi ñëw ñëwaayu taalibe ñëw njaboot li ko waral nag mooy dafa am ay jotaay yoo xam ni boo fa taxawee yokkute nga fay jële loolu nag yàlla na ko ñëpp xam ndax barab boo xam ni nee nañ la Cheikh Mamouri Jimbira taxaw na fi fa tabarakallahu loolu boo fa tegee sa tànk yàlla barke rek la cay def ndax ñi la jiitu ci tagg yonent bi daan ko defee ab xaal bu doy waar taxaw nañ ci jotaay bi tagg fi yonent bi kon bokkut ak mbooloo mu dajaloo rek ay jàng neex leen ñu organiser bi cosaan la waaye barke la yàlla taas ñu ci barke bi fi nekk yépp ñun loolu la ñuy topp di ko sàkku yàlla buñ ci gis suñu bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa waxtu wi guddi na may wax léegi ne ma Chérif Cheikh Mohamed Limam mi ngi fi amoon na yéene ñëw bi nuy jotantee waaye ku nekk xam na ni mag la dafa tabarakallahu yaram yi neexul waaye nag yóbbante nañu ñaanam di nu wax ni maa ngi leen di bàyyi xel ba keroog ngeen di noppi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمهم إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله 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 رسول الله خال شيخنا شيخ سعد الأبي دوم شيخنا شمولاد ابن مامين طالب الخيار شيخنا شيخ سعد بنين يا الله الحمد لله الذي قد انفرد بأنه ليس له كفوا أحد ولم يلد ولم يكن فلم يرى له شريك في الذي منه الجراء ولم يكن لذات ابتداء ولا إرادي وسنتها يحيط بالعين وليس دركم بالعين وتصير وصدق شحنة سحصد بنينا هو كريم بري الله yàlla ay buuru jaam ñi yàlla ay buuru huwa karimu yàlla aji màgg la wa rahimu yërëm yërmande moom yàlla wala abaat sunu borom aji sadak la dul jalaalul ikraam yow yàlla kaña nga fi ne mu ne mosuma fee jóg kaña nga fi ne mu ne naka jégg mosuma fee jóg la bind mu ne maa defaru defare yow yàlla huwal abad huwal qariib yàlla aji jege jaago bu koy muy la moom yàlla moo gën a jege wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani alquranul karim yàlla nee na Seydina Muhammad neel sama jaam ñi soriwuma leen ku leen jege laa te damay ñu aji woote man yàlla bu leen gàttanlu bu leen taxamlu samay mbir man yàlla dama leen di dégg moo tax seen a Seex Saad
Bayi Cheikh Tani Boya bayi Cheikh Sidatek Bonanna bayi Cheikh Adrame Cheikh Boya bayi Cheikh Al-Mahfouz Cheikh na Cheikh Sad Bonena ko yow Yàlla ya qarib ya latif ya samad wal qarib wa latif wa samad wal qarib wa latif wa samad kon nag as'allahu subhanahu min fadlihi صلاته على إمام رشدي محمد رسول الله محمد رسول الله bu ñu demee ca Adama mu gàttal lu ñu dem ci Nuux rek Ibrahima ak Muusa yonent ya dajaloo ñoom ñëpp mënuñu dara bu yamal qiyaame ñëppay dellu ginnaaw ba mu des seen maam Aydara Chérif sang ba ci Madina moom la Yàlla naan xanaa déggoo la ma la waxoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa bis bi laa la doon wax tey bis bi laa la doon wax yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim yawma Mustafa bis bi laa doon wax yawma tamuuru samaa'u mawran wa taziru jibaalu sayran bis bi jaxase naa suuf yeeg asamaan lépp ma leen ko tiir bis bi daaneel naa montagne yi man Yàlla dara amatul lu dul man Yàlla mosuma fee jóg tey jii laay réglé seeni jëf waaye yow nag Seydina Muhammad tey laa lay dëjal tey laa lay teral yow yonent bi tey laa lay jox ba nga doyal tey laa lay jox li waawul xam ne muy drapeau sant Yàlla yow Muhammad tey laa lay jox safatul kubra ramu gu mag gi yaa ko moom yow yonent Yàlla Mamadu Yàlla ko naan sal doxta wasfatu sawa laajal amra mu ñu jox loole la Cheikh Saad bu naan sama maam bu boobaa Muhammadu shafiuna fil masri wa alihi wa sahbihi wal wa badini la yazun billahi min sharri ma jamlaytu fil malak arju yow Yàlla li nuy jaamu doynu arju yow Yàlla li nuy jaamu doynu sunu julli doyul yow Yàlla sunu koor yi doyul yow Yàlla sunu borom sunu azaka yi doyul li ñuy dem Makka doyul duñu naan it ci bëgg gi nu bëgg yonent bi ndax yow Yàlla dara peegu la yow Yàlla yaa peeg lépp yaa féete lépp kaw te dara féetewu la kaw bu la neexee bu ñu déggee nga tàbbal ñu ñëpp safara kenn du ci mën dara bu la neexee ñun ñëpp ñi la tooñoon nga tàbbal ñu àjjana te du wàññi dara yow Yàlla ci sa kattan gi moo tax Cheikh na naan ko yow Yàlla arju kon dañoo yaakaar rek sa yërmande bu yomal xiyaame sa yërmande rek moo nu mën a wallu yaakaaruñu sunu bopp ci dara arju an yarhamani yaakaar nañu sa yërmande fil aaxira keroog yomal xiyaam boo nu attewul ci sa yërmande mu ñaaw yow rabbul izzati wal jabarut
بنت سرجي وبيقيني زبد إيماني سيصاب نينا بحق ذاتك وبالقرآن ولا تغير بنا لجزتي سيصاب نينا فعافني يا ربنا من الفتن كل دغلي دي بامل سخي بامل جي بامل ak jangalari bamel yalla yalla ñu muccel ci fitnay bamel saal waranena nga toga pa su disperu malaka may wuti saru moome pilal tabaxaru nga xam ni yàlla moom mooy borom jaan ñi nga tàggu kër ga jubal sag ya nga daa di jaay keneen lu dul di jooy ñu xam ni yàlla moom mooy borom jaam ñi wuute gi nii ci ñaari kër yi